ciowli bari na lan moko waral est ce nekul balage mo waja genn aziz ndjay genn sank ndessane ba dug soto bi dugat mom aziz ndjay waye keur gi ñu ci sen bor serigne bombardier bi andalon balage kérok contour bombardier serigne bi andalon bombardier gis nañ ko ci bir keur gi ciey lamb sam waja serigne nena ma lamb day day war mbeusangi nonu bo yaangi non di roubé ñu ngay yuxo dañu bëgg feud dugg ci biir ndax balagay bop bis kaw ci kanam ba légui mi ci kaw di génn mom balagay numéro 2 la fidé de blas la lio de geyi way ñu fi mujj ndaysan arena nationale ci digënde mom ak bombardier waya nak tay mi ngi dem fa la nga xamna arena nationale encore ci digëne mom ak girbodo xalé fas bi girbodo xalé medina bi combat bi nak combat ak jexal la ndax balagay numéro 2 bu len fatani balagay ngi nonu balagay ngi ci porte ba ana balagay gisunu ko de man de gis balagay ngi nonu genn na balagay genn na balagay genn na ba joxoñ ndaysan mi ngi nonu mom balagay sol ndaysan la wex ñu bin ci khatim mu ngi tente ndaysan mom balagay numéro 2 mu ngi nan gaay pousse len xajal ko mayma jall man numéro balagay numéro 2 neena len tay balagay mo wala dem fema mom arena nationale ci digënté mom ak ki nga xamanteni ndaysan mom moy girbodo gasson meng moñ fawo balagay numéro 2 ndaysan tay out bi du yomb de he balagay énervé na balagay neena gaay pousse len mi genn balagay ngi ñew la lio de geñu way balagay numéro 2 l'enfant de geñu way balagay ngi genn balagay ngi non di genn balagay dafa sérieux ci combat bi neena la serigne waaw waaw ndamu da ya daan ku lamu ku lamu baxay gor la ndaysan nabu ya daan balagay ngi yenn cey lambu ñi ngi fi ci geñu way balagay numéro 2 la lio de geñu way ki mo fi daan yi ke ni roi de serigne ki mo fi daan mo xarañ lo ki mo fi daan ousmane diom ndaysan mom balagay neena la ki mo fi daan tyson neena la ki mom moy la lion de geñu way ki bi gayne du kenn mom la won mom mo fi japp ki nga xam mo yekini daan ko ci ben takusan ñaari geen balagay ngi non di dakh gay balagay ngi non di geen eh mais balagay mi énervé na téré tay la la jël la la décidé balagay la lion de geñu way néna la gay jugé len fi mom balagay dé cé cé lambu no gisé lambu way lambu ju nara neex jibi lambu ju am puncture demagul fenn way lambu ji nga xamanteni tel na am engouement demagul fenn jibi balagay da genn na bindu kërëm waxtaan ak ñu mo waxtaanal waye mi ngi dakh nit ñi nalal pousse len dafa am lu mu wara def su bindu kër gi mo do anta tay mbaru khasum bi waaw waaw lepp lo gis rek dafa am yoon ndaysan balagay mo fi daan yekini bëgga yépp dawé balagay mo fi daan ousmane diop balagay mo fi daan mourou xarañ lo deux fois mom nak la ma seen teu néna la balagay mi champion la bu mak serigne da nga mëna lo bañ bañ lek nanguko man dawam jibi wallahi loy bañ bañ lek may ngonum dawam nabu ya da néna lamb baxé gor la nabu ya daan balagay mi ci bundu gërem ndaysan balagay nonu mi ngi dakh boy nan len pousse len xalé ya ngay daw ndaysan waaw mo la ngi nonu hé mbeur bi way mo daan taxola ba xalé bi way way ana giri bordo fu mu feyte gisuma giri bordo de way tay mo ni lamel bundu gërem waaw waaw balagay lamu romuy dakh boy yi serigne mo bëgg dakh boy amna mu bëgg dess bu ñu kër gi bu muy gën amna mu gënalé lamu dafa am tektal lamu dafa am tektal balagay gën na dakh boy yi mom dogo mëna ñëwaat pour am lu mu rolé ci bu ñu lu la wax néna la lamb ku tan bekk waye ku ñu tan grous wallahi ndaysan nabu ya da naka wax té instant yi balagay dafa am lu mu yoro wa golf am lu mu yoro wa gëj way rawti na ay supporteram deug la ndax bi moy tek jéxal waaw waaw non la démé nak balagay nonu Omar ngi nonu Omar ngi nonu Omar ngi nonu hey balagay de modou anta dafa serieux dafa ané sérénité and ak dal waaw waaw jaxane wugo jaxane wugo mbeuru khasum tay bi tay jaxanul waaw waaw mbeuru waaw waaw mbeuru khasum tay bi tay jaxanul modou anta dugat na mu melni man nar nari moy waji genn mom balagay de ciukule waji genn hey balagay de waye tay nak jibi mo am takusan bu reuy
takusan bi nga xamanteni jibi bokku na ci li nga xamanteni moy defal yoonu lambam waye bokku na ci li nga xamanteni mën naka indil ay talan koor ci lamb ci digënté ma ki nga xamanteni moy giri bordeaux ku daan xaar tay ku daan dem waye ku nu daan da ngay xaar neena la instant yi ha ku daanu ko da ngay rousde waye ku daan bekk na balla gey dafa am ak wa dafa amal wa geej way rawati na ay supporteram bor giri bordeaux aussi amal wa medina ak mbaaw bu mu dekk rawati na ay supporteram bor ak wa fas motax man la jibi lu meuna am ba meuna am moy tayji dañu gis combat bu neex ñaari mbeuri dañu xex me xex bi du bari jibi combat bi ci jappante lay mujjé jibi li malaka wax combat bi dañu xex way ci jappante lay mujjé combat bi ma fone ci xex lay jexé dédét jibi du jexi xex combat bi gis na ci dormu daanu amna ñu bari ñu naan gis na ci dormu daanu waye tay seen serigne dañ leen nax dé man loolu la gis dormu daanu loolu du am jibi ah wa ñaari mbeur yépp duñu ay mbeur yu ñuy dor ñuy daanu mën nga leen gis ñu dor leen ñu daanu ñam ñaar wa lolou deug la mais lamb bu nek dafa am yoon duñu ay mbeur yu da yu ni door ñu da peut-être bada psychologique la gaay peut-être serigne ñoy wax ni mais da lamb ji jappal ni jibi li malaka wax ah te di nga ni serigne waxon namako ah kon d'accord lamb ji jël ma plateau ci 3 minutes jëm 4 minutes 5 minutes lamb ji du ko wessu jël ma plateau ci bi ndaysan way way plateau ci bi ya ngi nonu way jox ñu fi ci bi tegal fi mi da tegal fi ci bi mbacke ndaysan oh hey balla gay de Alhadji Liru Diane ngi nonu Liru la monument de Guedja way hey Liru la monument de Guedja way ndaysan nga bind ko nga bañ ko bind lol la gay wax te lu ñepp wax moy deug Alhadji Liru ak bëgg balla da bëgg balla gay nak ba mu jeex Aziz Alen Jay balla gay genn agul balla gay genn koron mos mo so ron lu yox li kon mo so lu yox li I'm
Wow, you're a man. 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 Wow, you're a man.